ba pare nag lancé ci message ba nga xam ne aussi tamit tënk na tey album bi yëpp tënk na li nga xam ne moo nekk tey ci àdduna bi. parce que violence faite aux femmes tey kidnapping yi am ci dëkk bi xale yi ñuy rey. feebar yi jaar na fi. ñu ne y' a beaucoup de jours ba nga xam ne voilà suñu njiitu réew yi sax ñoom si boppam mi ngi jug di wàllu tellement que xam kenn doo xamante ban buntu nga war a jaar. donc te mooy loolu daal ñu ne donc pourquoi pas buñ ko dugal ci àll bi. balaa ñuy tëj événement yu bari yi nga xam ni daf fay xew dafa marqué jigéen ñi. ba jigéen ñi sax dañoo jugoon ne dañuy dem marche. naka nga jàngatee événement yooyu xew ni nga xam ni noonu la jigéen xawee sonn jamono yi ñu koy notre façon bu. doy na waar moom su moom laa leen doy na waar trop parce que boobu da ngay gis moom am na ci woy boo xam ne waaw lii baa jàmm la. waaw lii baa jàmm la ndax yow sama mag. nga war maa tette war ma yoon nit ñi ba fi lëndal lool na ginnaaw duma xam ndax gauche laay jël wala droite baa lii jàmm la donc mu nekk phénomène ba nga xam ne ñun xamuñu ko ci Sénégalais. Sénégalais yi nga xamante ci moom teraanga fayante lu baax jàppalante bëggante yaatalante teraanga gi ñuy woo yi. ñun loolu la ñu xamee. mais pas tey lii nekk ci dëkk bi. donc kon keroog wax naa ko ma ne soit na kilifa di ñuy jóg ñu sangat Sénégal. waaw ndax moom Abdoulaye Sy dañ ñoo xam ne dafa naan wax ni su dara amaan day joxe appel génne leen sarax def leen lii def leen ndànk pourquoi pas kër diine ñëpp bu ñu bàyyi fenn. ñu jóg ñu ne léegi Sénégal nañ ñëpp dajaloo ñu wàcc kaamil ñu cangat Sénégal. bu ñu paree ci loolu nag gouvernement bi teg sécurité ba nga xamante ne tey dina mën a tax nit ñi nooy tuuti li fi tii ñu génn ko man nam daf fay juux kenn xamul. parce que sénégalais dëgg boobu su xamee woon ko nii donc waaye nag foog naa ne daal ñun ñaan ndax bu fekkee ne tey jii am na loo xam ne ñu ngi dugg nit ñi ba du ñu ànd ak seen sago foogoo na bu ñu ñaanee du dem. man mën naa xalaat. ñoo ngi lay gërëm di la sant. sa taxawaay rafet na. Titi signe son comeback à Prince Art avec un album intitulé Ay Namante la qui l'amènera le 16 août prochain au Grand Théâtre National de Dakar et puis le 8 le rendez-vous est déjà pris à Rufisque Doudou Mbengue bu la yeboo nga waajal gannaaw Rufisque tamit dina dem Sams Prestige à Thiès dina ñëw tamit fii ci Saraba samedi bi di ñëw incha allah. vendredi dimanche le 9. parce que samedi bi la ñuy dem samedi Rufisque incha allah soog a dem tamit Sams Prestige ba noppi soog a dem Grand Théâtre am na yeneen yu ci taftalu ñoo ngi lay encouragé bu baax di la féliciter et puis di rafetlu sa ñëw Ira Diop. ma tamit kontaan naa ci loolu di la liggéey bi di la dëgg di félicité yàlla ci suñu borom def naa asaawa baawal et puis ñu bëgg yaa ko xam suñu borom ñu ko jàpp ci liggéey bi ñaanal Sénégal yëpp di fam si aussi bàyyi ma kenn muy faa Dakar muy faa diaspora ñëpp di ko di leen wax ne album bi génn na tey ñu ko ñëpp di jënd jàppale seen jigéen seen rakk seen fam seen xarit seen yaay yi laa wax mosul wax leen dégg nga yaa wax loolu ñun tamit ñoo na nga xam ne ñi ngi sa wet dinañ la gunge tamit te dinañ ci jàpp na nga xam ne album bi suñu album la et puis Padros bu la yeboo nga xam ni am nga fi benn morceau boo xam ni tamit la tudd tamit laa ilaha illallah Padros tamit yaa ko moom na nga ko déglu maa ngi la ko fi bàyyi léegi-léegi merci beaucoup dans quelques instants la grande édition de 12h à tout à l'heure